rom benika lini mel tax tak der yi taxawat tem ngir febar bi bañal law tay nak colonel ibou wacha mi nga xamni moy lif gendarme yi nek ci région bu dakar ñukay wax légion ouest lañi andal ci terrain bi ka yi ñu ngi commencer bari wat ci li ci gëna ragne ko moy li ñuy wax transmission communautaire moy volonté bi nga xamne kan xamul fan la joggé lolu mo waral kilifa yi jëlat seeni matuway pour que homme de tenue yi waccat ci terrain bi pour xex li nga xamne mom lañuy téré mais pour aussi sam solinu masque yi comme nek ci auto yi nga xamne ño yobu nit ñi digënté bërepp ak bërepp ñukay wax transport en commun comme nek aussi ci lieu de commerce moy fi nga xamne dañuy jaay di jënd gendarme yoyu nañ leen fek ci ñaari patch di ngeen gis ñi nga xamne dañuy taxaw sur place moy ñi nak ci arécar yi pour sam population yi ñu sol seen masque mais ci plage yi aussi pour interdire pour téré rassemblement ci plage yoyu fi ci Dakar ngir lu gëna jappandal seen liggéey tak der yi tek nañ fi ben dispositif bu am solo en termes de personnel mobiliser nañ djuroom ben téméri élément mais aussi ay juntu way yu xawa taku ci walu auto mais ci walu quad walu fas walu xaj pour mëna dem fi nga xamné mom lañ fofu lañ koy téré moy plage yi pour mëna saytu mbir momu lepp ci xex li nga xamné moy mbass mi ñu ngi koy def nak ci yar parce que lepp lo bolewul yar mënul sorti ñu ngi koy def ci respect dignité humaine mais ñu ngi koy def itam ci farlu am fula ak fayda parce que aussi affaireu karangé Sénégal la gannaaw Auchan bi nek Mermoz dem nañu rond point ngor Almadi beurep bi jax lol am it ñu ganna yowul seni masque biñu séné tak der yi ñu jubali ci ñi kay jaay bala ñuy fay juroom ben témèr su forci tak na maskam waye fi mu defé lu dul yoon modi dafa yap ñu solo c'est ni masque an sa per hein la dessa ana sa carte Grâce au masque de djuroomi waxtu ci ngon jot ñu jubali plage Cambérène biñu fi yexé fekk ñu kenn kuy sangu ci ndox mi wa escadron monté ak wa sino groupe di gendarme yi and ak xati lañu fi fekk ñu def patrouille depuis bi mbass mi dougué Sénégal ba négani amna fukki djuni ak djuroom ben ak djuroomi témèr ak djuroom fuk ak djuroom ñett nit yu amé jangoroy coronavirus ak colonel Wacha di ñaan askan bi ñu gëna maytundiku jappalé len it ci seen liggéey di ñaax nak population yi ñu respecter li ñuy wax mesure barrière ñep xam nañ ko mais aussi respecter li nga xamné mom lañ téré moy rassemblement ci plage yi de respecter aussi obligation sol masque bi c'est-à-dire ñu jëma def ci sen bop